barakaatu mbokki internet yi Wakana TV HD ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara gannaaw loolu di ñaanal Cheikh Amadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Cheikh Diom Serigne Amdi Modou Mbène xalifa Mame Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi lool ànd ak wér di ko ñaanal xalifa Serigne Bari Serigne Moussa Mbacké ibn Cheikh Sidi Mokhtar mu yàgg fi lool ànd ak wér tey nag dañoo amoon yéene seq ak benn waxtaan sunu mbokk taalibe bi sunu jëriñ sunu lépp Serigne Ablaye Ndiaye jógee ba Njaareem xanaa di ko ziar bu baax ci jéego yi ak tànk yi dem yëpp macha allah suñu borom def ko tànk tawfeex ci barke Cheikh Khadim am bëggoon a seq moom waxtaan wu yaatu ginnaaw loolu xam naa dañ koy jox mu nuyoo. kon fàgguteef li sëriñ bi waxit ne sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu daf daan wax ne madad lesi barru lahu wal barru li xissahu wa maa naxaani sirrun loolu nag lam ci jubloon mooy sama lépp sëriñ Tuubaa nee na yàlla moom lépp la ko jox ba tax ak dundam neex na yàlla defal na ko barki it ba nit ñëpp nangul ko yàlla aar na ko it ba pexe ak njabar du ko jublu moom sëriñ Tuubaa sëriñ bi daf daan seet ay barab maanaam barab boo ko déggee mooy ay daara sëriñ bi daf daan seet ay barab yu wéet yu sori dëkk yu mag yi mu def fa ay daara ku fa dikk jibbulu soo dee borom xam-xam mu farale ci daara xam-xam yi ngay jàng ak jàngale soo dee ku toll ci jàng nag mu yebal la ci daara yi ngay jàngale ngay jàng soo dee ku ngay jàng ak jàngale soo dee ku toll ci jàng nag mu yebal la ngay jàngi waaw barab yu wéet sëriñ bi daf ko daan wéttali ko da daan seet barab yu sori mu samp fa ay daara ay daara tërbiya ngir bëgg wéetaaye boromam sëriñ bi noonu la daan dundee bëggutoon li jaxasoo ak taalib yi ci dara nag taalib yi ci bari bari bëggutoon ñu jaxasoo ci lenn wax na ne njaareem am na bis boo xam ne sëriñ bi dafa naan yor ñaari kaggu boo ko déggee mooy ñaari barab kër gi dañ koo xaajoon donc yi fere ne waa kër sëriñ bi fi mu nekkee ak waa këram fere ni waaye wax na ne añ bi nga xam ne mooy dem ci dongo yi ndax dongo yëpp niwuñu woon ci daal ci barab boobu ndax ñenn ñi ngi woon ci àll ba am na sëriñ bi sanc yi mu sancoon waaye ci biir kër gi am talib yi fi nekkoon yoo xam ne dañoo nekkoon ak sëriñ bi waaye danoo xaajoon kër gi añ bi nga xamante ni moo jëm ci dongo yi di ko jël si wax na danoo defoon lu mel ni genre parentère boo xam ne da leen teg añ bi dongo yi jël ko mën a yóbbu waaye mujj gi dafa am ci dongo yi koo xam ne bi mu ñëwee ba war a jël bool bi daf ko faa baax dongo yi toog ab diir xiiwal gi yëg siwul sëñ bi yëg ko bi mu ko yëgee laaj lu ki ko war na jël si bu ko sëñ bi wooloo ne ko lan moo tax jëloo ndab la mu ne ko damaa dem fekk seytaane njëkk ma fa te sëñ bi xoolal fàgguteef kooku taalibe bi def bi mu ñëw ji jël si bool bi loxob cërub jigéen soxna si indi woon bool bi loxoom rek la seen loolu tax na ko bañ a téye bool bi sëriñ bi ne ko boo jëloon bool ba mooy sag yàqu adduna ak alaxira waaw ci loxo boobu rek mu seen maam sëñ bi ni mu daan tërbiyee dongo yi ci daara yi waaw day gis dongo boo xam ne bu nekkee ci daara ab diir bu gàtt sëriñ bi tërbiyee googu mu daan tërbiyee dongo yi daana wax it ne wasaytukum yaa jumlatan tulaabi bi talabil xelmi mahal adabi sëriñ Tuubaa dafa wax ne dénk na taalibe yëpp dénk na leen sàkku xam-xam ak ay teggin wax na it ne kullu muridi bihi ya'lusum fa yuddiim tilaawatan li xayri zikri xadru si di maa ngi dénk bépp taalibe bu wéeru ci man muy dëkki fu mu toll di jàng alxuraan waaw nay dëkki fu mu toll di jàng alxuraan mii gën ji téere ku sa xel mën la tere ñaar yi nag dana la faree ci daara yi liggéey ñu yar la xamal la liggéey yëpp su weesoo liggéey wala mënoo ko mu seet lu baax lu am tiyaaba mu faral la ca waaye kenn daaw toog loxoy kase mukk ci Sëriñ Tuubaa waaw kenn daaw fu toog mukk loxoy kase mukk ci Sëriñ Tuubaa ndax dafa daan wax ne wa arabu asiyaye li amwaati raddu ila dunya mal xayaati waaw walaw soatan fa xat li yasmalu salihatan te faxum in xat falu loolu li mu firi ci gàttal ci masalik sëriñ bi dafa wax ne ñi faatu li ñu gën a bëgg ci àdduna mooy dellusiwaat ci àdduna waaw li ñu gën a bëgg ci àdduna mooy dellusiwaat jaamu suñu borom ngir nekk waaw ngir bëgg a yokk seen faculteef waaw daara tarbiya yi tamit sëriñ bi danaa def lenn ci bëggante waaw mu ni yërëmante suturaalante lu waay yéene boppam yéene ko moromam lu waay bañal boppam bañal ko boromam di dimbalante di warmaalante bokk xol lii ma waral murid yi li ñuy bari ci adduna bi tasaaroo ci réew yi ma lay wax
ci Afrique ak Europe ak Amérique ba ci Mauritanie ba fu man di doon ci Afrique murid yëpp benn baat mu leen dajale ci lu gaaw. luy baat bi mooy li sëriñ bi wax na yaa rabbiyal ij'al muridina maa fii xismika azini wa samla ajmaa. day ñaan yàlla moom sëriñ bi mu aar murid yëpp def leen ñu nekk benn ànd fu nu mën a ne te loolu sëriñ bi fàkk te mënu ko weesu. yow sëriñ bi da ngay xool bis boo xam ne ñi fi daje ñëpp di ay taalibe amul kenn ku ci bokk ak sa morom ndey ak baay amul, waaye bu nu dajee tey dañuy mel na ñoo bokk ndey ak baay. loolu fàgguti Sëriñ Tuubaa mënu ko weesu te bayit bii bëgg Sëriñ Tuubaa di wax booba sore na lool ak jëf ji taalibe yi jëf léegi waaw. waaye xoolal fàggute gi lu mu mas a ñaan rek suñu borom defal na ko te loolu moo ko wax waaw. wa saaxali kullama aswa bila talabin sawqa bi yast bi nu judd wal karam waaw. sëriñ bi moo doon koo xam ne su ñaanee suñu borom bala moo génn ci làmmiñam saa borom def na ko ba yàgg. lii mooy fàggute fi Sëriñ Tuubaa kon loolu moo taxoon sëriñ bi ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga aar mu yëpp def la ñu nekk benn ànd fu nu ma ne. sëñ Mourou Moussa nee na sëñ bi muy taxaw fii ci tund wii muy Touba koroog bi ñuy defar jumaa ji nga xamante ni defar nañ ko ba jumaa ji xaaj sëriñ bi taxaw ci kaw wax nañ ne kaala gi jëmmi kaala gi wàcc benn morso kaala gi la sëñ bi dër rek dara ci gémmiñ gi waaye bi mu koy dar moom sëriñ bi mu ngi jekk-jekk ronga ñu sotti ko moom sëñ Touba mu naan suñu borom maa ngi lay ñaan taalib yi nga xam ne jël nañ seen aju yëpp wékku ko ci man yow yàlla maa ngi lay ñaan nga fajal leen seen aju te loolu moo ko waxoon waqidil xawaay ji lisina daamu fi xidmatin waxulhu maraam ngir pas-pas bi sëñ Tuubaa amoon ci taalib yi waaw yéen a ji mu amoon ci taalib yi mu jëraloon ko lu ne ci àdduna waaw moom Sëriñ Tuubaa moo tax mu ne wa kullu man xaddamani aw saaran fa najjihi wax furlu aw saaran yow yàlla maa ngi lay ñaan képp koo xam ne liggéeyal na ma wala siyaar ma na nga ko mosal yaa ngi dégg te jéggal ko ay bàkkaaram waaw na nga ko fégal te jéggal ko ay bàkkaaram waaye nag wa kullu man aza zunubiya fa qalib qalbuhu ya rabbiya Sëñ Tuubaa moo gore wa kullu man aza zunubiya fa qalib qalbuhu ya rabbiya yàlla képp koo xam ne yaa ngi dégg ŋàññ na ma wala mu bañ ma rek na nga ko may ak tuub ak njébbal waaw Sëñ Tuubaa moo baax waaw wa kullu man aza zunubiya fa qalib qalbuhu ya rabbiya képp koo xam ne ŋàññ na ma wala mu bañ ma rek na nga wëlbati ab xolam ba mën maa jublu waaw wa kullu man sattamani awlaama fa hab lahu tawbatan wa taslaaman waaw Sëñ Tuubaa moo baax gi ngeen di fàggu tëf gi muy def kon loolu mooy fàggu tëf sëriñ bi lu ko jotale woon ak tubaab yi nag ci tënk rek melukaanu sëriñ bi dafa tax àdduna sip wut si ko ñu bëgg àdduna rek muy mbooloo ak bara ak alal bayre wuti ko ndax am na fa ba mu doy ñu bëgg yàlla ñu koy wax baatub ngëm muy imam ak baatub islam ak ihsaan wuti ko ndax loolu rek moo ko taxoon a jug moom Sëriñ Tuubaa ci atum 1889 waaw fekk na àdduna topp ko yëgum murid ji fees dell waaw fees dell nag ci lan muy Kajoor ak Bawol ak Njambur sëriñ bi daal di sanc dëkk bu ñuy wax sëriñ bi daal di sanc dëkk bu ñuy wax Touba ci atum 1888 dëkk bii ci Touba bi ko Sëriñ Tuubaa di sanc bu metti la ko sanc muy dëkk bi tey moo tax képp ku fi nekk war nga gurgul ci war may Touba yi sëriñ Abdou Karim Touré nee na bi ñu ñëw ci dëkk bi di seet Sëriñ Tuubaa ci dëkk bi dañ ko fekk ci metti lu metti moom Sëriñ Tuubaa dëkk bi mënoo fee nekk mukk ba seen lu dara ci àdduna ndax li fi nekkoon ci ay garab ak dëkk bi ni meroon dëkk bi sëñ Abdou Karim Touré nee na mënoo fee nekk ab diir te déggoo luy riir wala lu romb di daw waaw muy ay gaynde ay till ay segg ay rab àll rek ñu nekkoon ci dëkk bi sëriñ bi nekk fi wax na ne fii barab maam Serigne Fall bi nekk tey fi la sëñ bi njëkk samp am mbaram di fa jaamu borom muy barab bii ci barab maam Serigne Fall tey sëñ Abdou Karim Touré nee na toog nañ fi ab diir bu yàgg gisuñu sëriñ bi ba benn bis lañ gis benn rëbbkat di ko laaj ne ko gisoo koo xam ne foo ko fekk day kaalawu kaala gu weex tal tey yorub téere mooy leen na ngeen ma may tuuti ndax am na fu ma ko gisoon rëbbkat bi di wër ba ci barab maam Serigne Fall bi tey fu mu nekk fekku fa sëñ bi waaye fekk na fa mbaar ma ànd ak sëñ Abdou Karim Touré ak mag ñu bari bu ñu ñëwee mu ngi leen fii la nekkoon waaye may leen ab diir dinaa ko gis waaw ci saa ir rek mbaar mi sëñ Abdou Karim nee na mbaar mi sëñ Tuubaa mbaaroon foofu boo ci saa ir boo jëlee sa loxo laal ko rek mu daanu foofu rek la nekkoon di jàmm borom rëbbkat bi ab diir bu gàtt nag ci la gis ku dëggub tànkam di daw muy ab dawkat bu ñuy wax gaynde ndax gaynde gi day dàq mbaam àll gi muy dàq nag la ko tax a jug mooy moom day daw ndax gaynde gee koy dàq bëgg koo lekk bëgg ko jëfandikoo gaynde gi di dàq mbaam àll gi daw mbaam àll gi ni muy dawee fii sëñ Saliou nekk tey ci këram ñu ko wax xay gi fii la sëñ Tuubaa toog mbaam àll gi fekk sëriñ Tuubaa mu toog mu jël ñaari tànk yi ngàcc ko ci ginnaaw sëriñ Tuubaa sëñ bi di bind gëstu roxut waaw ci misaalum baatub ci kàddug sëriñ Saliou nee na sëñ bi dafa sëpp ci daaj yi wis loo xam di joram da mbaam àll gi jaara nii mu sëppaat ci daaj yi wis loo xam càmmoñam da gaynde gi jaara nii ñu tàqali ko keew fee keew ni ko kuy dàq aw rab nag doomu aadama taxatu wax ci dëkk bi
kon ku bëgg nag ku xool sëñ Tuubaa ne ma sanc woon dëkk bi ak ni méttee nga war a góorgóorlu ci fàgguteef dëkk bi waaw. Cheikh Bara sëñ bu mag bi sëñ Abdou Karim Touré nee na bi rëbbkat bi jàkkaarloog sëñ bi gisi ko nee na bi mu leen wooyee ñu ñëw li leen gën a yéem ci àdduna sëñ Abdou Karim Touré nee na bi ñu jubee sëñ bi diggante bi ñu koy jub xaw na sori lool waaye dafa mel ne dañ koo jege ndax dënnub sëñ Tuubaa bi ñi muy riiree muy jàng alxuraan ak dëkk bi ni mu leen demee yaa ngi dégg ak mënu gis dara ci àdduna mu nekk ci dëkk bi ay dawkat rek nekk fi mu nekk fi di wéetar boromam nee na bu nee ba jub ko mu ne Abdou Karim mu ne ko Mbàkke mu ne ko sonn jën ci yoon wi lool waaw waaye saa borom rek moo fi dëj te li ma fi dëjee bu pare rek ngeen xam ne pare na daal di leen di ñaanal leen dellu leen fa ngeen jógee waaw coono bu ne fekk na fi sëñ Tuubaa fii ci dëkk bi ci Tuubaa waaw maam Serigne Fall mi tey sëñ Tuubaa woo na ko ba mu ñëw mu ne ko damaa bëgg dëkk bii nga nekk sëñ Tuubaa woo na ko ba mu ñëw mu ne ko damaa bëgg dëkk bii di Tuubaa suuf si nekk ci biir nga génne ko defal ma ko ci kaw suuf si nekk ci kaw nekk ci biir maam Cheikh na ko Mbàkke ni nga ko bëgg rek la su ko defee te ni nga ko bëggee la ko sëñ Tuubaa defee la ko maam Cheikh defale koroog ba mu ko defee ba pare ba mu jekk daf koo ñag ba mu rafet mu jël ñag bi jël caabi yi jébal ko maam Cheikh waaw ba mu ko jëbale dana ko Mbàkke ñag bi de du ma ko bañ a téye waaye damay bañ ëllëg am ñu génn ci biir ñag bi bëgg cee duggaat te bés baa du ma leen ko xañ nu may def ak ñoom maam Cheikh am na Touba kenn du wax ne maam Cheikh amu fi kër waaye sanc bu sëñ Touba mas a sanc maam Cheikh sanc dend ak sëñ bi mësul am te sëñ Touba lu mu xëy ak lu mag ñi lu fajaru bu ñëwee xef bët maam Cheikh ci ginnaaw sëñ Touba lañ koy fekk ak fu mu mën a nekk lu mu sori bu ñëwee ci ginnaaw maam ci sëñ Touba lañ koy fekk tawfeex jooju maam Cheikh amoon na ko ci diggante ak Serigne Touba waaw waaye musul dend ak sëñ bi ci dara ngir joxoon ko war ma waaw métti wu ne coono boo yaakaar ci Touba gi sëñ Touba sanc na ko dëkk bi waaw waaye sëriñ bi ñaanal na ko boppam ndax bi mu fi nekk bind na téere te lam ci ñaan ñëpp saa borom defal na ko wax naa la ko léegi wasaaxeli kullama azwa bila talibin sawxa bi yest bi nu jurówal karam koo xam ne saa yuy wax bala moo génne ci làmmiñ saa borom def ko kooku bu lu mu ñaan suñu borom rek suñu borom defal na ko moom sëriñ Touba waaw tey wax na ko ci jëkk bi wa maskani salli minal fujaari wam nu ala ahli bi ma il jaari waaw yow yàlla maa ngi lay ñaan nga mosal ma ci say-say ak kàccoor yi te may ma ndox moo xam ne fu mu toll day daw di baawaan gis nañ ko ci dëkk bi waaw du fi jeex ak fàggute fi bari yoo xam ne sëñ bi naan ñoo ko ci dëkk bi te lépp jaayante ko digganteem ak borom te lépp yàlla fay na ko tey waaw loolu mooy fàggute fi dëkk bi kon ku fi nekk nag war nga jox war ma dëkk bi waaw ki sanc nag xam ab sancam na mu ko sancee lu fi yokk rek xam na ko la sëñ Abdou Lahad waxoon lu fi yokk rek xam na ko waaye ki wàlli yaan yi su ñëwee lu fi yokkut dana ko jaaxal ndax sanc fi kon ki wàlli yaan yi bàyyi dëkkub maamam ñëw ci dëkkub jàmbur war naa xool la bërëm dëkk ba bëgg moom mu gar ci tànkam te xam ne loolu koy jariñ de waaw melukaanu sëriñ bi digganteem ak tubaab yi dafa tax àdduna sépp pour si ko ne ma la ko waxee léegi mooy baatu ngëm mooy imam ak islam ak ihsan waaw ndax sëriñ bi mu ñëwee ni ma la ko waxee léegi 1898 ci la sañ ci dëkk bi waaw ak dëkk yu bari yoo xam ne wër na ko yi ko diij muy daaru salaam am na ci yu ko mujj nekk daaru alimul xabir daaru mannaan daaru xuddus daaru minam ak daaru yi ci des naka la ko def tubaab yi daal di tàmbalee ñaaw njort ci sëriñ bi waaw ci naan dafa bëgg sos nguur ci turu lislaam fekk na sëriñ bi ni ma la ko waxee woon sëñ Baara sëriñ bi ni ma la ko waxee woon yooyu doonatoon sax xalaatam soxlawul sax mbooloo ma bari di dajale fi moom saa su ne ndax amutoon jotam waaw li mu tegoon ci jaamu yàlla ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak wamman nit ñi jëme ci lislaam mooy ko féexug loolu ci atum 1895 ci weeru mars la borom Tuubaa dem Jolof sanc fa dëkk bu ñuy wax Mbacke Bari ngir li mu bëgg ci wetaay ak jaamu yàlla ak tërbiye taalibe yi ak xamal leen yàlla lu mu yaakaaroon foofu la waaye mu far mel ni la mu doon daw foofu la ëppee mbooloo mi dëkk yi dala fi guddi ak bëccëg jaxase yi ak tumaal yi ak roxaal yi daal di tàmbalee ci bisub juróomi fan ci weeru septembre ci atum 1895 tubaab bi dafay pexe ba jël fi sëñ bi yóbbu ko ci géej gi koroog bi sëñ bi dem ci géej gi dégg nga la mu wax yasaara nii ilal bilaadi naaniyat wa qaadili muhjilan samxil sariya waaw yow yàlla yóbbu na ma ci réew yu sori ya defal na ma lu kenn mësta dégg man sëñ Tuubaa waaw yàlla yóbbu na ma ci réew yu sori ya waaye defal na ma lu kenn mësta dégg dégg nga la mu waxit moom sëriñ bi ahtaani allahu fi ruuhin wa fi badani maa la yura siwa zat bi la to amin waaw yàlla may na ma ci sama guru man sëriñ Tuubaa ak sama yaram lu kenn dut am waaw ala la ni laahu bil muxtaari seydina siran kafa kulla kafani wana mamin yàlla defal na ma ci daraja yu denti bi mbuut moo fegal bépp yëfar ak rambaaj waaw noonu sëriñ bi dund na ko bi mu xëyee Mbacke Bari ci atum fukki fan ak juróom-ñett ci weeru digg gàmmu
1313 ama jëy sin tolloog fukki fan août 1895 la jaar kokki jaar Louga la fa xewoon dégg nañ ko ba ca kokki dem Ndar fekk fa gouverneur bu ñuy wax Merlin ku ne xamoon na ko ak commandant bu tuddoon Leclerc ñoom ñaar ñu yàggoon ci dëkk bi leen te diggoon arab ku ñuy wax Merlin ak Leclerc suñu borom nattu woon leen ñu xamoon langaasu arab waaw dara jaaxaluñu leen ndax danoo yàggoon ci dëkk bi waaw ñooñu bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ bi ci wet gu ne waaw sëriñ bi diir ci tënk rek ndax lépp mësu ko wax diir bi nga xamante ni yàlla dogal na it loola xew digganteem ak jeewal ngeen la fa xew ayaa samanillahu xinda jeewali iblisa isnaytayto ayaa samanillahu xinda jeewali iblisa isnaydaytoho bi yaawali waaw inna lazina maa liqaa jeewali lohoo ni daa am muqina bi yaawali billahi farat nasara jeewali wa xayrihi xatqan bila tanawuli waaw ñi sëñ Tuubaa nee na bi ma wuyee yàlla fa jeewal ba ma wuyee yàlla fa jeewal la naaguloo iblis ci man moo tax ma taqali koog nasaraan ya fa jeewal ak feneen te jëluma ngànnaay dégg nga waxi sëñ Tuubaa waaw ba mu jógee foofu la dem Ndar ci tënk rek ci Ndar dafa li xayrillaahu xablu fi ndari bi ahlil baari usudil kadri ila nabi wajoxtu xablu fi ndari maa xat kafaaniyal xindal kal kadari xuddan lisi maa xat isa atan dari huwal xuddan akrami mujjilil xadri sëñ Tuubaa nee na fa Ndar la ma yàlla dàqali lépp luy nëx na ci bàkke ahlul badri waaw foofu it laa ñaane yàlla mu fégal ma nëx yi ni mu nëx yi ni mu ma fëgale nëx yi ci Ndar la ko ñaan yàlla nee na lor ak tiis foofu it la ko yàlla dàqali lépp ca Ndar waaw muy fàggute fu sëriñ Tuubaa sëriñ bi dafa nekkoon digg bi nit ci mbindam yaram guddul gàttul xeesul ñulut rëyul tuutul li ëpp ci lim daan sol moo di xaftaani weex kaale gu weex daal di karbet nawet daal di nebe noor suy dox du gestu lu mu wax bantu ko ñetti yoon wala ñaar ku ko jibal sa bopp itam faaw moo xamal la jàmm yàlla faaw moo xamal la yoon yàlla benn mu jaane ci yoon xam-xam ni ki téere soo neexuloom xel wala sa yat weesu ko mu xamal la ci wax wolof ci kaw ay tomb ak rëdd ba mu tàbbale bu baax daawut neenal jenn jamono saa su ne ma ngay def dara di kër guddi ak bëccëg ku raglu la woon ku néewu borontu la woon mooy ay bor mësu koo am yéem na képp ku ko masaan a gis koo xam bëgg ko ku ko miin sopp la ku mu jaxasoo soppi la kenn mësu koo soppi kenn mësu koo yóbbaale mukk ci loolu noonu nekkoon na ku xam te xam ne moom Serigne Touba radiyallahu anhu kon Serigne bi fàggu téefam Cheikh Bara nii la Serigne Touba nekk woon kon nañ góorgóorlu bu baax xam pas-pas bi nga xam ne sëñ bi nekkoon na ko ak mag ñi pas-pas bi nga xam ne sëñ bi nekkoon na ko ak mag ñi fi nekkoon waaw mag ñi pas-pas bi ñu amoon ci Serigne Touba ak war ma ji ñu joxoon Serigne bi jeexoon tekk ci Serigne bi boole ko tey ji penc mi ñu nekk mi pencum sëñ naan Jóob jëmm ji ñu wax sëñ naan Jóob tey lu mu am jox na ko sëñ Tuubaa lu mu amoon jox na ko sëñ Tuubaa lu mu amoon sédd na ko sëñ bi bëggutoon dara daawut yendu daawul fanaanal lu bu yendoo wala mu fanaanal wala mu xëy wala mu gontal ci sëriñ bi lay gonte ci lay yendu ci lay xëy ci lay fanaanal waaw lu mu amoon rek jox na ko wax nañ ne bu masaana toog ci kanamu sëriñ bi bu sëñ bi dee nii mu ne ko Mbàkke loo mën di ñaanit bu jëm see ci man ni soxloo ma dara ëllëg rek te ni ko sëriñ bi tànnee ba def ci moom la mu war a def yëpp boole ko Cheikh Mouhamadou Lamine ba Cheikh Mouhamadou Lamine rëjël ko pencum sëñ ñaan Jóob noonu la fi nekke woon waaw bu masaana toog sëriñ bari bu sëñ Bara defee nii ñaari loxoom mu ne ko Mbàkke loo mën di defit soxlawul fi dara bal ba ëllëg te noonu la nekke woon fii waaw fagguteef googu mag ñi nekk woon fii loolu buñ ko xoolee rek war nañ cee jànget lu bare yàlla rek mu leen taxoon a jóg waaye xam nañ ne ci sëñ Tuubaa la ñuy amee yàlla moo tax lépp ñu jox ko sëñ Tuubaa toog waaw xoolal sëñ Ndiass Cissé waajuru sëñ Mor Mbaye Cissé bis jot na sëñ bi woo ko bu mu ñëw mu jox ko ay fooy mooy ay kaggu ndax booba fooy bëriwutoon jamono yi sëñ Tuubaa fooy bëriwutoon wax nañ ne sëriñ bi daraan jël benn fooy bind ci lu toll ñeent fukki xasida ak benn yoo xam ne sëñ Massamba ak sëñ Bassirou rek moo ko doon taqale moo tax jàngkatu xasida bu ne war naa sant sëñ Massamba jàngkatu xasida bu ne war naa sant sëñ Bassirou wax ne bi mu wooyee sëñ Ndiass Cissé woo ko ba mu ñëw mu jox ko ne ko bindal ma ci téere sëñ Ndiass bind ab téere ba mu jekk indi ko sëñ Tuubaa wax ne sëñ bi yàlla daa am lu mu ko jegleeloon sëñ bi daan wax na ko nee na alxuraan boo ko masaana bind wala nga masaana jox kaamil bu ne nëkk kaamil bi tee ko arafe danañ jot na ko Ahmadou Bamba jekk naa bu ci jekku rek danaan ko jekku ma ndax kitaabu rabbi kaanili wa kuntu lahu lay bi sakant yàlla moom la na ko alxuraan moom na ko waaw sëñ Ndiass Cissé daal di bind ab kaamil ba mu jekk indi ko sëñ Tuubaa mbind ma rafet lool tege ci aw yoon sëñ bi am ci mbégte wax ne bi mu ko indee sëñ bi ak yi mu mbégte sëñ bi da ko woo ba mu ñëw mu bindi ab leetar jox ko kaamil bi ne ko demal ci tund sàngam am na ku ñuy wax sëñ Massamba Diop Samb boo demee nga joxal ma ko leetar bi
sëñ Dia Cissé ba mu demee sëñ Massamba Diop Sam jox ko lettre bi sëñ Massamba Diop Sam ne ko ku la jox lettre bi mu ne ko Ahmadou Bamba sëñ Massamba Diop Sam génn lettre bi sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg sama gan googu nga teralal ma ko ba mu bég ci barke alxuraan ji mu indi foofu sëñ Massamba Diop Sam nee nan ci la dugg ci biir génn ñetti téeméeri ngurdu ci jamono yooyu jox ko sëñ Dia Cissé waajuru sëñ Mor Mbaye Cissé bi mu ko joxee xaalis bi bari lool ci jëmmam mu yëm ko nee na mu génne kaamil bi di ko jox sëñ Massamba Diop Sam bi mu ko jox kaamil bi sëñ Massamba Diop Sam ne ko kaamil bii day tedd na lool waaye na nga xam ne borom leetar bii day fa nga jógee jëmmi leetar bi mu ma jox day moo ëpp yitte ci man ka nga jógee day ne lu wér na xar kanamam ma gis ko rek moo ma gën a yitte lu ma mën a am ci kaw suuf xoolal mag ñi li fi nekkoon xoolal pas-pas bi nekk woon kon Cheikh Bara fàggute fi sëñ Tuubaa ak mag ñi ñu ngi nii waaw waxtaan bi am na solo lool macha allah. kon dañuy dugg rek ci diggante war may dëkk bi xam naa sax suñu door mi ngi door jungi nañ ko. ndax da nga koy gën a yaatal rek. gën a yaatal bi xam si yàlla doon na ñi ñu war a màggal si jëm bis mag di si safar bi xam si yàlla doon mu la suñu jugoon ci tukki bi ñu war koo màggal ñu wax bis boobu lu mu am ci loo ko amee xam naa kon da nga dirle foofu dugg foofu rek bu ko defee ñu am ci tuuti ay kàddu rek mbokk taalibe ak soññee foofu. war may dëkk bi duggoon naa ci léegi waaye dellu ci nekkat rek comme ni ma ko waxee léegi sëriñ bi sanc bu metti la sanc dëkk bi te Cheikh Bara sëriñ bi mu wooyee maam Cheikh ba mu ñëw def na ko suuf si nekk ci biir boo ko génnee def ko ca kaw suuf si nekk ci kaw nekk ci biir te na mu ko bëggee sëriñ bi defal ko koy def na ko dëkk bi dama ko ñagee 8 nekk saaw mu ne ko 8 nekk saaw nag mooy kuut adduna kuut àllaxira sëriñ Tuubaa nee na kuut adduna jox naa ko adduna ba mu doyal waaye bu yomal xiyaamee su may jox kuy wut àllaaxira bu ma xool ndax seq nu ci dara Sëñ Tuubaa nee na wet gu nit ñëwee fii ngir fàggu téefam rek wet googu danaa ko jox ba mu doyal sëkk waaw kon dëkk bi ku fi nekk te sëñ bi ñagal ko boppam war nay xool fàggu téefam la koy jëriñ ëllëg mu teg ca tànkam sëñ Fallu nag daana wax naan dëkk bii di Touba ku fi nekk te nekk fi ni nga fi war a nekkee sa fàggu téef rek lay doon waaye ku fi nekk nekkoo fi ni nga fi war a nekkee jub baa penk ba ci jumaa ji penk ba jumaa ji ñëpp xam nañ ko nag moom waaw jub baa penk ba ci jumaa ji rek waaw sëriñ bi ñagal na boppam dëkk ndax wax naa la ko léegi ciy wax wa masken ni sallim minal fijaar yi doy na sëkk wa masken ni sallim minal fijaar yi nag ma may sama makkan mi may ni woo xam ne dama la koy ñaan mooy nga dàqal ma saay-saay yi ak kàccoor yi waaw loolu sëñ Tuubaa ñaan na ko ci dëkk bi nafsi wa diini suma ahli wal walat wa masken ni lakka wa dibaatul abad waaw nag ma yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma sama dëkk bii muy kër gu ragal yàlla ak këru xam-xam ak këru diine ak këru yokkute waaw addu xoo ko anta defloo daara tuxaa wala xelmi wa diine wa daara irtixa loolu sëñ Tuubaa ñaan na ko ak yu bare bari yoo xam ne ñaan na ko digganteem ak borom waaw day am benn woykat bu ne nag bu ndekkaloon mag ña faatu woon bu ñëwee fii dinañ giñ ñi fii dafa newoon ndax mel wéyu ñuy dund rek fooguñu ko woon daananu ŋàññi ban sori aada cosaan beddeeku na ngor ak kerse diina sàppi na bëgg nit sax wàññeeku na jikko juddi far na furi ni ndaw ñi mel tey nee na moo tax ma tiit tisli sëqat gisu muy deret rongo ñi sar mën a reseet sa bindukaay di werweri loolu nag lu ko indi mooy faggu teefu dëkk bi waaw faggu teefu dëkk bi sëriñ bi ñagal na ko boppam wenn woykat daan ne nag da yow doo liggéeyal sëb sëriñ te doo ko jox lu am njariñ foo tooy wax na maa baaxub sëriñ dëgg la waaye cay doxal loo am jëndi bànni misik la xasi pon doomi dorog di wax ne yaakaar nga ëllëg sëriñ bi defaloo ko dara kon nit ku ci nekk lay faggu teefam war na ko xam lii mooy warmaay dëkk bi mooy topp ndigal bàyyi tere li fi sëñ bi santaane ñu yokk ko saa su ne ñu di ko yokk li fi sëñ bi di tere luñ ci daw ak luñ ci mën a moyte rek ñu moytu ko lii mooy faggu teefu dëkk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaw macha allah jërëjëf tarkal kon xam naa da ngay dem di tàggatoo. waaw su ko defee kon ñu ngi sant bu baax rek wax ji nag moom mi ngi noonu rek lépp loo xam ne am na ci tiis wala ngant rek ñu di ko tuub di ko jéggul te xam ne matadi doomu aadama rek la waaye lépp loo xam ne lu jekk la lu rafet la rek ñu di ko sant sëriñ bi bu baax a baax a baax di ñaan maanaam sib bi ñu tekk ñu tiim tey di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yokk ko waaw muy si bu wakkaanaa xan di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yokk ko bu baax a baax a baax a baax fépp fu ñu dégg sib yu njëkk yi rek fépp fu ñu koy dégg rek dañ ko fa dégg ci barkeb Sëriñ Tuubaa di sant nag bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha suñu borom doole ko fa yàggal lool te mu ànd ak wér waaw suñu borom doole ko fa yàggal lool te mu ànd ak wér ak njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp waaw di nuyu ñëpp di nuyu soxna Fat Diop di ko ziar bu baax a baax di nuyu soxna Penda Diop ak waa kër Sëriñ Ñaan Diop yëpp bàyyuñ kenn di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu